نستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا مولانا محمد بن عبد الله. maa ngi nuyu ñëpp di ndokkeel ñëpp ci gàmm bi nga xam ne yàlla may nañu ñu fekkewaat ko ren. ñu ñëw nag ci turu délégation monsieur le maire Seydi Abdou Karim Sall raïs amda baladati Mbao monsieur le maire de la commune de Mbao ñu ñëw nag en forte délégation macha allah ànd ci ak suñu baay Ilimane Seck ànd ci ak deux adjointes du maire Adja Kodou Kane première adjointe ak Adja Dienda Diallo adjointe bureau municipal macha allah. ànd ci tamit Ndiaye Sow ànd ci nag Cheikh Diaw ak Imam Yoro Mbaye ak monsieur le maire Mamadou Niang fekk si Adja Rama Diop madame la maire macha allah ak tamit ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñëpp monsieur le maire yabal délégation bu mag a mag a mag pour ñu ñëw teewal ko fii ci jàng yi nga xam ne at mu jot dañuy ñëw bokk koog ñoom ba mu jeex macha allah mu nekk nag kóllëre boo xam ne dafa dox diggante monsieur le maire ak daayira bi mu nekk taxawaay bu am solo boo xam ne macha allah bu leen yàlla boole ba tey juróom-ñeenti at ci ren amul benn gàmm boo xam ne tànk nañ ko te monsieur le maire Seydi Abdou Karim Sall ñëwul fekke ko waaye dugal ci dooleem ak loxoom macha allah yàlla may ñu ren ñu fekke waat ko si njiital suñu sëriñ Sidi Ahmed Sidi Maam Abdal Aziz Dabakh Malick ñu am ci mbégte lool nag di ci sant yàlla bu baax a baax di ñaan yàlla ñii ñu ko fekkee rek yàlla nañ ko fekkee waat déwén fekke ko ay at yu bëree bëri suñu bañ a manqué yaa ilaahi ñu am mbégte lool ci teew bi nga xam ne teew nañ ko fii waaye teewal ko monsieur le maire Seydi Abdou Karim Sall di ko ñaanal yàlla bu baax nag lépp lu mu mën rek ngan na ko mënaat lu ëpp ndax taxawaayam rafet na ci ñu dëkk bi tànkam li ko wul lenn tànkam li ko wul kenn bépp diine boo xam ne taxaw na tant diine bu taxaw ñëw na def ci dooleem yabal ay ndawam pour ñu wutu ko ci ñu ngi sant yàlla baax di ko ñaanal yàlla jërë ngeen jëf على النبي أحمد وآله وصحبه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم waaye ñu yëkkati kàddu ci turu monsieur le maire Abdou Karim Sall ñun la monsieur Elimane Youssou Seck ñu ci délégation bi nga xam ne ñoo teew tey ci gàmmu gu mag bi nga xam ne am na fii ci Kër Mbaye Fall ànd ak suñu nattangoo conseil municipal ak membre commission religieuse bi nga xam ne nekk ci maire Mbao bi nga xam ne le ministre maire Abdou Karim Sall moo ko jiite mu yebal ñu fi ñu fekk si fi suñu ay mbokk suñu ay dëkkandoo suñu ay xarit yoo xam ne yàlla suñu borom boole nañu ñun ak ñoom aussi ak monsieur le maire Abdou Karim léegi mu def fukki at ak benn ñu xew-xewu diine bu mag dañ koy tàmbali la ñu àndal la monsieur le maire ba suñu jëmm yàlla tey jii bu jot rek mu envoyé fi délégation envoyé fi ndimbalam ak jàppale loolu lañ ko programme bi nga xam ne monsieur le maire am na ko jiite ci commune Mbao ci façon yéene
dana am commission religieuse boo xam ne bii mooy say waaye jëliñ conférence yi jëliñ diine jàkk yi ak jumaa yi jëliñ surtout imaam yi ak taalibe yi sëriñ ci seen jàmm ci seen mag loolu yàlla dimbali na ko boo xam ne bii jéem a ko soxla si kenn suñuy woowee soxna Yacine soxna soosu moo yore lépp am fa comité consultatif am commission religieuse lépp nag ngir orientation le maire ak lu jëm dana am lu ñu génn lu am solo loo xam ne mooy jàppale imam commune Mbao yëpp def ci kooratu yi jëm ci tabaski levée bi fii daaw dañ ko 75 tonnes de ciment dugal ko ci jàkk yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bi yëpp ak bu jot gàmmu yu mel ni gàmmu ñoom Serigne Adama Fall bu ñu xoolee monsieur le maire dafa yebal délégation conférence dañ fa yebal délégation su nekk rek dana sa taxaw li mu ca war a ca campagne ba la waxoon ne salaire u maire am da koy jox mboolem lieu de culture moo xam diine chrétien la moo xam boobaag léegi salaire ñu koy def ci commission ñooy seet nan la ñuy organiser شفيعنا والخير رسول صل على البتول شفيعنا خير رسول وآله ذوي القبول وصحبه وعظمه صل على من قد سرى من مكة بالقرآن إليك يا رب الورى وسلم أهل السماء قد راقبوا من ملك وبجر ولم يعظموا كبرياء القادر إبراهيم قد رافقه حين دعاه ربه أجرب بي فلا من رفعة وعظم وابل فؤادي باليقين وحب أحمد الأمين وبكتابك المبين يا رب الخير سلمي وابل فؤادي باليقين وحب أحمد الأمين وبكتابك المبين